politique politicienne c'est fini ñi ko fi nar a jële ñoo ngi nii képp ku bëgg liggéey Sénégal foo ñu woo ñu wuyu la nii la daal yéem yëbante wala boo fi xaalis la doo fi doo ñu xeex ñu doo jaaroo suñuy kàddu nous rassemble ici en ce moment, si tard dans la nuit. C'est très simple. L'injustice dont tu as été l'objet, particulièrement sévère, nous affecte tous et affecte la nation entière. Tu es un citoyen du Sénégal. Le Premier ministre, publiquement, avant même que le Conseil ne s'installe, ne délibère, a dit que Youssou ne sera pas président du Sénégal. C'est une proclamation extrêmement grave. Je l'ai dit d'ailleurs dès le lendemain. Et ils sont allés en faisant une forfaiture. Le Conseil constitutionnel, il faut bien le dire, qu'il assume des responsabilités écrasantes dans ce qui est arrivé dans ce pays et qui pourrait plonger notre pays dans des convulsions aux conséquences incalculables. Ils ont validé la candidature d'Abdoulaye Wade et ils t'ont interdit d'être candidat. Je disais hier dans une déclaration que cette mesure qui a été prise contre toi ressemble bien à celle qu'ils ont prise contre Baratal quand le fils préposé à la succession lui a dit « je te détruirai ». C'est presque les mêmes mots que le Premier ministre a utilisé. Évidemment, ici, c'est dans l'ordre politique. C'est encore plus grave, je considère. Mais tu peux être assuré de notre solidarité. Et de toute façon, nous sommes dans le combat, côte à côte, avec toi, avec tous les autres qui sont candidats à la présidence et membres du FM 23. Demain, le peuple montrera toute sa puissance pour dire à Abdoulaye Wade de renoncer à l'aventure, pour infliger une cinglante raclée à ces prétendus juges corrompus, je le dis en mesurant bien mes mots, parce que ce sont des corrompus. On leur a donné de l'argent à quelques semaines des élections. Il ne s'est trouvé aucun d'entre eux pour refuser cet argent. Et je suis convaincu que ce qu'on a annoncé n'est que la partie visible de l'iceberg. Donc, je te dis que tu as tout à fait notre affection, notre solidarité, et nous ferons en sorte que côte à côte, unis contre le même ennemi, clairement identifié, pour poursuivre notre travail d'assainissement de la vie politique ici. C'est tout. Pour exiger le départ immédiat d'Abdoulaye Wade le lendemain de la fin de son mandat. Tu peux être assuré de notre solidarité indéfectible et nous rejetons complètement les propos du Premier ministre. Nous le réaffirmons. Tu es un citoyen libre. Nous ne connaissons pas dans ce pays-là parce que c'est ça la République.
C'est justement parce qu'ils sont complètement en contradiction avec les valeurs de la République qu'on peut tenir des propos aussi orduriers, aussi préjudiciables à tes libertés de citoyen. Tu es une grande valeur pour notre nation. Tu l'as travaillé avec talent, un talent reconnu mondialement. Ta disqualification, entre guillemets, a provoqué une émotion profonde dans tous les continents. Il faut dire que cette disqualification a donné encore plus de relief à notre combat pour la liberté et contre la validation de la candidature de Wade, qui ne peut pas être candidat. Il est politiquement disqualifié, historiquement disqualifié, un homme qui est complètement tourné vers la guerre, qui veut nous imposer en lieu et place de la République une dynastie. Parce qu'il veut que notre pays soit sous la férule de son fils pour 50 ans, comme c'est écrit noir et blanc dans le programme qu'il proclame tous les jours, que le PDS est là pour 50 ans. Voilà les quelques mots que tous les camarades ici présents, tous nos compatriotes, tes compatriotes et tes camarades de combat voulaient te signifier au nom de Benno Siggil Sénégal. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Président. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Je crois que si je dois utiliser des mots, il faut que j'utilise des mots wolof des fois pour mieux m'exprimer. Mieux m'exprimer pour montrer toute ma fierté d'avoir autour de moi aujourd'hui, dans la maison où c'est la première maison que j'ai construite ici. Je suis mon dom yu bari judo, mu taxaw ñi avec les figures historiques de notre pays, de la politique de la nation, ceux qui ont eu à mettre en place un État. Nous connaissons un tout petit peu la politique, mais pas comme vous. Nous sommes des enfants de ce pays et nous avons une conscience politique depuis très longtemps. Nous l'avons incarnée autour de notre métier. Nous avons parlé et je crois qu'aujourd'hui, cette image-là que je vois est une image historique. En tout cas, pour moi, je suis très ému, très ému de devoir être à vos côtés, M. Moustapha Niasse, qui a chaque fois, au bon moment, pris la bonne décision pour le Sénégal. Chaque fois qu'il y a eu trahison, il repart, il redémarre. Gor sa wax ja gor nga wane nga ko kii di Amath Dansokho di nit ku ma naw nit koo xam ni que constance ci li mu wax démb tey soog a ñëw moo nekk ba tey kii di professeur Bathily nga xam ni que moo jàngal ñi fi ne Moussa Touré ku bàkku tey ci ne da nga réaliser dara fekk na moom mu dessiné ko ba pare dafa mel ni dans le cadre de la musique ki bind morceau bi kaka way ëppale wu absolument. J'ai eu à fréquenter Moussa et j'ai vu yéene bu mu amoon pour Sénégal ba tax li mu fi teg mu teg ko fi ba dem représenter ñu feneen le professeur Madior Diouf El Hadj Diouf
su may lim damay juum ah mais je suis vraiment très fier et je crois que même si aujourd'hui j'étais même touché par cette décision injuste et honteuse, je me dois aujourd'hui d'être réconforté par cette visite historique, je dis bien. Je pèse bien mes mots parce que ce n'est pas la première fois que je rencontre ces figures historiques. Autour de mes voyages, autour de mes rencontres, j'ai eu à avoir ces témoignages chaque fois que suma ay nawle bu ñu taxawee chaque fois su sama ay nawle yoo xam ne bokkuñu sax ci réew mi Penda maa ngi nii Mbaw waaw jërëjëf Omar Samba waaw yow koy laaj ndax yoon bi baax na dëgg chaque fois fu ma mës a nekk fu ma mës a daje yéen rek ma nekk seen rakk nekk seen xarit ngeen nekk samay référence parce que su ma demee ba ñuy génne waxu ne yow de am na loo xam ne ko waroo koo def walla am na loo xam ne ko waroo koo mel ci yéen laa ko gisee man nag président peut-être je suis un homme de culture et tout mais ku mën a jàng la ku mën a jàng laa ku mën a jàngat la et je juge ce déplacement-là historique encore une fois et je perds même mes mots mais je dois dire que je suis déterminé. Je suis déterminé, c'était pas un truc qui m'est arrivé comme ça en disant bon voilà telle chose, non. Je suis déterminé. J'ai mis entre parenthèses tout ce que j'ai eu à faire ou à faire plus tard pour m'engager dans le combat citoyen au vrai sens du mot. Parce que nous avons perdu beaucoup de valeurs, beaucoup de travail que vous avez eu à faire durant cette histoire courte du Sénégal, mais aussi longue que ces 12 ans qu'on vient de vivre. On se doit, nous, d'être attentifs, regarder, vous écouter, vous rassurer. Vous rassurer dans la mesure où c'est le même combat. C'est le même combat. Le combat, il est un combat de justice pour tous les Sénégalais. Aujourd'hui, j'en suis victime, mais c'est pour tous les Sénégalais. Comment se fait-il qu'on se réveille pendant que des gens n'ont même pas de l'eau potable, qu'on dise il faut cette statue de 15 milliards. Pendant que des gens, dans notre pays même, n'ont pas de l'eau potable. Donc, j'ai vu tout ça. J'ai évalué et je me suis engagé. Donc, pour vous rassurer, par rapport à mon comportement, je serai toujours vraiment regardant sur ce que vous faites. Ne pas déborder, respecter les bases qui ont fait vos carrières respectives au niveau politique et au niveau de l'Afrique, surtout. Ensuite, maa ngi leen di gërëm ndax ñu ci bari sumay mag lañu sumay kilifa lañu maa ngi leen di gërëm surtout di gërëm président Niass maa ngi fàttaliku moom mi fekk na ma ci bitim réew nekk ci liggéeyu am solo pour Afrique ak pour monde bi mu yëg na damay jouer musique mu annuler lépp toog moo ko soxnaam Tata Mariane fekk def nga ma ko Gabon def nga ma Côte d'Ivoire gi def nga ma ko ci Paris lépp pour wax ne tey dama ñëw pour déglu bu ma sax tudd dama bëgg rek bokk ak nit ñi kon nag yàgg nga ma bàyyi xel yàgg nga ma def sa rakk maa ngi la ciy gërëm di la sant di la wax ne que combat bi nga xamee ni que mooy moom warul bokk ci élection bi lu ma si mun dinaa ko def dinaa ko def ànd ak yéen dinaa ko def ak samay pexe bopp aussi ndax
suñu demee ba nga xamee ni que Sénégal depuis ca Ngalandu ba léegi mësuñu am élection yoo xamee ni que ñi ànd ak opposition bi ñi naan maanaam ñi d'accordul ci ñi nekk ci nguur gi di def ni ñu amee doole macha allah ndax peuple bi moo ànd ak ñoom kon nag dañu war a bañ lépp loo xamee ni que espoir bi nga xamee ni que moom ngeen suscité ñëpp suscité ndoo ko pour que espoir boobu bañ a tas yaakaar boobu bañ a tas te yaakaar boobu suñu nangoo mu tas ci boobu Sénégal dëgg dina metti lool dina metti trop dina metti si ñun dina metti ci ñi gën a ndaw kon nag man dama leen kay bëgg a ñaan dëgg yàlla lépp loo leen doon def tey ji ngeen yokk ko ci jàmm ak li ngeen xam ak li ngeen ñu jàngal di gërëm nag militant yëpp say militant ñi la gëm ndax xam naa la ci lenn ci organisation ci rigueur ba nga xam ne boo jógee di dem nii rek lay mën a demee déggoo nga ak ñëpp yaa ngi communiquer ak ñëpp kon nag ñooñu nga xam ne que ñoo la yombalal déplacement bu rëy bi ñooñu maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal ndax Sénégal dafa am espoir boo xam ne que lu ci bare teg nañ ko ci yow mi Niass kon nag yal na la yàlla jàppale te ñu taxaw tembe jublu ci mbir mi amuma lenn loo xam ne que am naa ko lu may regretter amuma lenn loo xam ne dinañ ma ko mën a def ba mu gannaaw yàlla ba mu tax may wàcce samay loxo maa ngi ci combat bi Sénégal moo ëpp importance lépp lu ma am ak lépp lu may def donc maa ngi ci ak détermination te lépp lu ma am si possibilité dinaa ko utiliser pour que mu abal ñu sunu réew parce que moom dafa mel ni bokkatul si réew mii loolu parce que réew boo ko bëggee dina am benn moment boo xam ne di nga xalaat nekk lii da nga ko bokk ak nit ñi benn nit wala benn famille wala benn groupe nga bëgg dëkkal nit ñi ci ay tooxi doona ba tey jii nii ñi ngi diggante ñetti bakkan rot na ji c'est grave c'est très grave ñun xamuñu loolu c'est très grave donc xam naa la pour sa détermination xam naa la pour sa xam-xam xam naa la pour sa leadership bul bàyyi alhamdulilah na nga jàpp mu dëgër ñun ñi nga xam ne ñooy say rakk aussi ànd ak yow ci li nga xam ne que mooy combat bi ñu bokk ñun ñëpp pour la justice dañ lay wax ne que bul bàyyi combat bi nga xam ne que képp kuy wax dëgg xam na ni que yàgg nga koo wax képp kuy wax dëgg xam na ne que li fi nekk tey am na noo xam ne demee woon na ko wala mu mënoon ko demee tey du fi nekk mais sa yaatu ak sa gis-gis ak sa esprit de partage bi nga xam ne que moom nga am jël lépp teg ci suuf yow Ablaye Wade daf la gën. benn yoon mënu la gën. benn yoon nit ñi seetaan nañu xam nañu. 12 ans yàggul. lan nga def nga sauver sa peuple taxaw mët sëkk kon nag loolu lañ lay ñaanal yàlla bàyyi la suñu kanam nga yàgg fii liggéey boobu nga xam ne yaa ngi koy def ñoo ci ànd ak yow ci M23 te incha allah avec détermination maa ngi lay gërëm di la sant di gërëm sama kilifa yëpp ak suma mag yi suma xarit yi ak suma rakk yi ñi nga xam ne que pour moi c'est vraiment une journée boo xam ne dafay jeex avec des figures historiques du Sénégal. Je vous remercie. Bravo. Politique politicienne, c'est fini.